mbokku internet yi ngi suivre ñu ngi leen nuyu ginnaaw ba leen sant bu baax waaw di kontaan si seen fidélité si Pokola Baldé officiel TV bi waaw ñoo ngi leen gërëm leen ñëpp naan leen ngeen gën a abonné partagé yaa ma gën a xam tey nag ñoo ngi leen indil Jacob 2 Jacob 2 ku ne xam nañ moo doon bëre mercredi ak Zarko 2 Jacob di takk si Alaaji Mbay daan Zarko jël bu rëy bu ñëpp di coow. waaw mbokk internet yi kon lañ koy waxee woon rek tey ñu ngi leen indil Jacob 2 ku ne gis na combat bi mu bëre bërki démb wala suñu jom jàmbaat fulla ak fayda écrit Fallaye yëpp indi ko Jacob 2 suñu mi ngi si 3 combats 2 victoires benn défaite Jacob 2 ginnaaw bi ñu leen nuyoo bàyyi la nga nuyoo ak mbokk internet yi lay suivre ak ñëpp Jacob naka moom. waaw Dioufène bi. ñu lay ziar. loo ziar. di dellu di la wax. yow amal jàmm rek yàlla defal la jàmm di nuyu ñëpp di nuyu peuple sénégalais bi yëpp. yoo xam baax waay di sant yàlla bu baax nag. di jëli sama lu seetlu suñu ñaari waay di sant sama papa bu baax a baax di sant sama yaay bu baax. di sant képp koo xam ne nii rek yaa ngi sonn si Jacob 2 rek ñu ngi lay sant di la remercier bu baax a baax a baax a baax. waaw di wax ne kontaan nañ trop si taxawaay bi surtout yow gis naa taxawaay bi. waaw gis naa ñëpp luñ ma jàppale képp koo xam ne daal sa dërëm dem na si wala sa ñaan rek si combat bi ñu jóge rek man la si sant di la gërëm bu baax a baax a baax di jël lépp nag di ko teg ci loxoy Ahmed Da waaw sonn na si trop Ndiaye borom iPhone yi yàlla na ko suñu borom defal jàmm ku ci mel ne Daouda Kamal Amady Amène Mbaye sama xarit sama doomu di nga sant di nga gërëm après Jacob 2 pourquoi Jacob 2 dafa ñu ma doon jàppale dafa ñu ma doon jàppale ñooñu ñëpp di ngeen sant après te ñooñu faa ma sant leen ku ci mel ne Maay Balde ndax lamb dafa metti waaw am na loo xam ne nii moom gars yi ñu siy jàpp ñu yor seen fukki dërëm ak seen juróom di si jàpp ñooñu da nga leen di sant parce que bu dul dara ñoom la bu méttee ñoom ngay gis waaw di sant sama jigéen nag bu baax a baax Njàpp Njaay waaw kooku moom maa ngi koy sant bu baax a baax mention spéciale waaw jàpp na ci bu baax a baax ci bii ak si bële barki Sëriñ Saalu Mbacke di ko ñaanal yàlla defal ko jàmm may ko gudd fan ak wér waaw doomi Pa Ndiaye di sant famille Ndiayeen bi yëpp maa ngi leen di sant di leen gërëm waaw surtout ku ci jàpp rek di sant ñoom Mara di sant sama gars yi nekk Kaaba nag ay ñoom Vélo Laay DG Fallou Ndongo gars yi yëpp ma fi yaat musiba bi yëpp maa ngi leen nuyu di leen waaw di leen ziar nee na gis naa leen gis naa yóbbante bi gis naa lépp ak képp ku ñu jàpp surtout suñu waa bureau nag waa bureau yangoo bi tamit gis naa tamit seen taxawaay si man waaw sant naa ñëpp daal su ma limee damay jiw maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal Jacob Baldé yàlla na ko suñu borom defal jàmm maalo Seras waaw Babacar Baldé ñoom ñëpp yàlla na yàlla defal ndam di ñaanal presse ñaanal tukkal gars yi gis naa seen taxawaay daal yàlla na yàlla defal jàmm ñoom ñëpp incha allah bu neexee yàlla ak fii sa mbéy gay ata Jacob 2 mais Jacob 2 pourquoi tour bi Jacob 2 bi waaw Jacob 2 bi loolu waxoon naa si Jacob 2 bi loolu waaw loolu maa ko fam Jacob moo ko fam kooku sama lépp la dëgg la waaw su ma duggee ci làmb tey jii yàlla moom la lépp lu may def dama ciy waxtaan ak moom waaw kon tur bi daal moom moo ko moom daal da ngaa yeeyoo daal ba dëgg fa ne yàlla Jacob 2 mi ngi si ñaata combat instant ak kañ la ko dugg si arène bi waaw man maay dugg si arène bi presque 2022 bi laa bëre am 3 combats 2 victoires benn défaite waaw di ko sante yàlla nag di ko sante yàlla bu baax a baax du sama njàmbaar du sama dara yàlla suñu borom mooy dogalee nit lu mu ne nii la rek noonu la waaw lu si am rek dañ koy sante yàlla bu baax a baax barki démb ñu gis Jacob 2 am combat digganteem ak Zarko bu jàmm gën ku ne xam ne jàmm gën Pikine jër bi la musa doon ñu gis waa Pikine yëpp génn ñoom presse ñu gis fi presse mbëri ñuy xool Pikine yëpp dañ ko fi gis sa relation ak ñoom lan la waaw mais c'est la pikinité rek ñun ñëpp ay xale lañ rek ay ndaw lañ waaw ànd comprendre nga di bëggandoo dara ku nekk teral sa yaay ak sa papa ak say am di jàmm rek ak sa famille ak képp ku ci xaj rek moo la tax a jóg waaw kon di ñaan daal loolu noonu ñu am mbébét boobu noonu muy ñu nag waa jàmm gën ak ñëpp bàyyi ma kenn képp ku takk ngéem rek ñu lay ñaanal yàlla defal la jàmm waaw li nga bëgg si làmb daal suñu borom moo tali ko incha allah bu neena yàlla ñu gis fan yi Pikine booloo te ba Pikine naka de suñ booloo ñoo mun ñëpp ñu gis ko sa combat gis ko sa combat Ama Baldé gis ko loolu lu mu lay def ak loo ciy wax gars yi waaw loolu dañ ciy sant yàlla rek parce que bu dul dara moom ñun ñëpp benn lañ waaw Pikine moom ku si am ndam rek ñëpp am ndam ku si am defet ñëpp am defet kon daal bu nga mënee defar daal ba mu gën a naay rek ñu defar ko parce que ànd na amul solo fii ànd na lañ nekk te loo gis rek day jeex waaw mais ñu ngi sant yàlla bu baax a baax daal ñu ñaan yàlla def si jàmm rek ñu gis keroog Alaaji Mbay taxawul sonn si sa bis torop waaw kooku moom si gàllaaj yeeg si lépp Alaaji Mbay bàyyul fenn waaw kooku du ma ko sant sax kooku moom maanaam li ko war rek la def kooku moom sama mag la sama lépp la sama nijaay la sama papa la sama lépp la
man moom yàlla naan yàlla xol lay fay. waaw moom nañ ko bàyyi xolam rek suñu borom bu ko fayee xolam lépp dina baax incha allah du ko wax nag gën a jàpp rek gën a jàpp si affaire rek. léegi ñëwaat nañ ci làmb ji dugg nañ ci làmb ji Jacob 2 ànd ak Jules Baldé bu mag ànd ak waa équipe Falaye ñëpp ëmb ko Ameda ñëpp ñëw ñu gis Jacob 2 gars yi daal am nañ yaakaar si yow keroog mbokku Pikine yëpp la ñëw indi taxaw di la conseillé. waaw mais loolu mooy yoon luñ ci ndam buñ sa làmb buñ soxla woon rek dem di uti ndaa kii bëreel di ut si waaw di ko ñaanal moom tamit sama adversaire nit ku baax la waaw amul benn problème di ko ñaanal yàlla defal ko jàmm boo meetee combat beneen combat bu dul waat di ko ñaanal suñu borom defal ko si ndam waaw moom naaj daal. ñooñu arène nationale arbitre bi sifflé na sa diggante ak Zarko. waaw arbitre bi sifflé na. ma dox bi di ko. waaw. mu dóor ma fente mu daw jël ma ci suuf ma rëpp. dugaat foofu noonu nag après ma teggi tànk tuuti arrière xool ko ci ay bët ma xool ma xam ne kii nii songu ma la bëgg ma may ko ko. mu daw songu ma génnaat ma jàpp si ngemb bi daw takk ko. pour ma dóor ko ans mais dóor ans bi dama ko yàqamti quoi loolu la mais dóor ans boobu rek mënoon naa ko si daan mais dóor ans dama ko yàqam toggoo ko waaw si noonu nag mu jàpp sama ndigg nag di ma tuur après si laa fa bàyyi sama tànk Alaaji Mbaye daal kii bi laa indiwaat Alaaji Mbaye buuse bi combat boobu lañ gis Alaaji Mbaye buuse mais si biir combat bi ñoo ngi gis Jules Baldé teg la pression ëttal la am lu mu la wax foofu lan la fa wax waaw moom noonu lañ dafa ne bat bi ciblé doxal si kawam waaw mais boobu maa ngi dóor sama juróom-ñaari sëñ Fall moo tax mais boo ma ko dóoree ba pare rek dama dox ci kawam waaw lamb ji am sit bi jaxasoo ñii naan Jacob moo daan ñii naan Zarko moo daan mais ñoom man mi nekkoon ci géew bi jàppante ak moom xam naa ne man moom teg na fes quoi parce que man loolu sama bëri la waaw yàllaa ma suturaal nag borom bëggoon nañ ko daanee neneen lu gën a yombee noonu sax lu gën a gaawee noonu gën a leer waaw mais suñu borom noonu la ko tuddee mais victoire la loo ko amee baax na noonu la ko demee léegi Jacob 2 pare na si Zarko Jacob 2 fan la jëm waaw Diouf ñun fi rek ay xale lañ dañuy liggéey daal ku ñu làmb boole rek ñu bëre moom buñ fi nekk di laaj kenn maa ngi dégg ñoon sa combat yaag bari sa combat yaag Laurent maa ngi dégg gars yi di ko waxtaanee surtout làmb yi waaw yooyu yëpp làmb la mais daal loo si mën di am loo si mën di gis daal ba xam ko daal mooy daal làmb la rek mënul dépassé làmb waaw te ku ñu suñ borom boole rek làmb boole ñoom moom waaw dinañ sëgg def leen teg yow bëri ko ci jàmm ak salaam waaw lu am ñoo xam ne tamit loolu la te combat diggante ak Laurent dugaat jàmm gën bugg ko waaw dégg li ma la wax lépp làmb la rek waaw bu ci pare pour bëre Jacob 2 rek Jacob 2 pare na mais Pikine jàmm gën c'est que gars yi ñooy bëgg làmb yooyu parce que dér bi lay doon day neex da ngeen di jaay làmb nag du dër bi sax làmb la rek dër bi amul fenn mais ñoom nee dër bi la ñuy rek ñoom non dër bi moom amul ba dëgg fa yàlla ñun dañuy liggéey daal fii daal moom ama tey jii nii boo nee dër bi la ku nekk day jàpp ne làmb affaire da ay xeex la xuloo yooyu noonu comprendre nga lépp jàmm la tey jii Laurent moo ko rombee mun naa ko nuyu jàmmatante ak moom dem moom tamit noonu keneen ak keneen noonu làmb la daal kuñ ci yàlla booleel daal ñu war a bëre yow dinañ la jox cër beeg lépp ba jour làmb yow lu ñu war a fekk yow ñu def leen dëggaa yow après bu yow bu nga laalaat avance nii balaa fin saison benn waaw ngi kay Diouf moom ko laaloon nii kay ma jël instant koo bëgg bëre li ma lay wax rek Diouf ku ñëw baax na booy bari nañ fi suñu morom bari nañ fi daal suñu morom daal dañoo ñu bëre rek mais sa turandoo dem ci combat bu doy waar combat bu mag diggante ak Bébé Saloum ku ne xam ne Bébé Saloum champion la am na expérience donte Jacob daanaan la coow li bëri si trop ñi daan Jacob ba si woon dugg mun na see génn mënu si génn lu ñu doon dégg daal si diggante ak moom Alboury moom la ñuy déggaat fi mu ne ni si diggante ak Bébé Saloum loolu loo ciy wax di wax ni yàlla nañu yàgg di dégg mënu cee génn mu ciy génn daal waaw comme bu duggee si dara ñëwee mënu cee génn yàlla sutural di ko ñaanal daal yàlla defal ko jàmm may ko ndam bu sedd guy moom ak Malo Seras ak Sokh waaw ay doomu jigéen ñëpp suñuy gara lañ yàlla na leen suñu borom sutural may leen ndam bu sedd guy si barke maanaam fi mu ne nii Jacob yow soo ko doon moytuloo si Bébé Saloum loo ko moytuloo ak noo koy conseillé Jacob amul lu ma koy moytuloo lu daal ba bi sifle mu def lu mu war a def rek moom xam na lépp waaw waa Pikine ñëpp a ngi si ginnaaw di ko xaar waaw yàlla na ko yàlla sutural daal may ko ndam Malo Seras daan di faal waaw man boobu mooy sama combat nag boobu daa mel mooy combat ñëpp de Malo Seras daan faal keroog ñu gis seen signature neex Malo yëngal ñàkk tooy fépp waaw parce que Malo suñu grand la waaw te yor jikko ju baax yor xol bu baax yéen a ñëpp jàmm waaw di ko ñaanal bët bii mu jëm lépp loo xam ne da ko si ragal yàlla bu mu ko si gis yàlla na ko yàlla suturaal may ko ndam mu seddu guy waaw juróom du ma àndal sax Jacob Malaw laay dem àndal man Malaw laay Malaw la amel ñëpp moom lañ bëgg a àndal papa xale yi daal papa ji lañ bëgg a àndal waaw mais parce que moom mooy tëje baal bi di ñaan yàlla mu am ndam waaw moom bu amee ndam rek
Jacob day confirmé waaw Sokh am ndam waaw Pikine daal di neex daal ñu am Sokh Mama Lamine boobu combat loo ma siy wax waaw lamb la rek comme yeneen lamb yi Sokh tamit nekk sama grand bu baax moom dam may woo dam may message sama waay la li ñuy segg sekku magaa sax yéeni mbëri mag yi mun naa ne ténor yi nekk ci kaw dëgg la yoo xam ne bokk maa ñoom igri moom laa si gën a sax waaw seggal jàmm daal parce que moom moo ma woon loolu waaw moom ak rakam Sokh bu ndaw di leen ñaanal rek yàlla defal leen jàmm di ko wax mu dal rek waaw dem mais combat bu bëri coow taxaw diggante Pokola Talfa coow li bëri Pokola da ko woon jël moo ko raw dugg na fi jaar na fi yow combat boobu yow noo ko jàngatee ak noo si gis waaw loolu làmb la xam nga Pokola Talfa moom Abdoulaye ko bëgg yow d'accord nga si combat wala d'accord si Pokola da ko woon jël non fii mu jël ko après lan la kii Talfa moromam la kay ñoom ñaar kay ñu ngi seen yoon di liggéey di kii di ko ñaanal yàlla defal ko jàmm rek may ko ndam bu seet guy incha allah parce que loolu lay ñaanal ñëpp képp kuy tax ngeen biir Pikine rek nakam tubaab ñu bokk écurie rek waaw ndam rek leen la mën a ñaanal loolu moom comme ñëwagul waaw combat boobu lan nga gis moo koy gagné combat boobu waaw entraînement rek entraînement waaw ak ñaan suñu borom rek defal la ndam nga ñëw def li nga war a def waaw yàlla baax na daal yal na ci yàlla defal jàmm rek kontaan nañ si yow tey yow lañ fi amoon nga nuyoo tàggatoo te wax gars yi ñu abonné noo gisee site bi Pokola Baldé officiel bi noo ko gisee Pokola officiel bi nag moom maa ngi ciy sant bu baax di la ci gërëm na parce que yow moom naa quoi li nga war a def yaa ngi koy def waaw di la ñaanal lépp mu doon ay site ba dafa doon télé suñu borom mun na lépp yàlla na ko suñu borom def amiin waaw di delluwaat di wax ni daal gars yi kontaan naa bu baax a baax ci képp koo xam ne yëkkati nga sa dara rek wala nga ñaanal ma rek waaw maa lay sant bu baax a baax a baax a baax a baax di sant Mara sama gars la sama xarit la day jàpp samay lamb bu baax a baax waaw di ñaanal gars yi yëpp ku ma limee damay juum ñoom ñëpp maa ngi leen di sant di leen gërëm barke Cheikhul Khadim Issa Fadiga bàyyi ma kenn sii di gërëm waaw bari nañ daal am na mais gars yi waaw noonu la fa demee daal ñoom ñëpp caw si xiiri waaw noonu la fa demee aja Jacob 2 xam nga lépp yow bëggee si jàmm si yow waaw noonu la demee Jacob 2 ngeen fi amoon mais balaa maa jóge si Jacob 2 léegi damay dem si coach foo ko fekk mi ngi nii mooy entraîné Jacob 2 moo koy dóorloo ay pawo Malick Ba léegi noonu coach ngeen am fii léegi waaw coach siyaar nañ la delloo siyaar lépp jàmm lépp jàmm kay naka tey waaw sant nga fekk si salle bi su fi kenn nekkul sax yow da ngay ñëw entraîné waaw gis nga su fi kenn nekkul moom dafa nekk si ñun amuñu si heure dëgg la 1 heure 2 heures 3 heures ba 4 heures du matin lañuy entraîné dëgg la waaw noonu la fa demee keroog ñu gis leen ngeen yóbbu Jacob 2 préparation bi noo leen ko préparé woon fii ah waaw mais saa waay noonu lañ ko mën a waajalee rek parce que doomu Pikine la te fii la juddoo dëgg la nekk fekk ay mbokam xam nga seet ak ñëpp jàmm kon boo amee làmb noonu lañ ko mën a préparé waajal ko yéene ko jàmm mu dem yàlla may ko ndam te noonu la demee ñoo ne ànd ndam bi si jàmm ñu di ko feete di ko ñaanal ndam yi gën a nekk ay ndam yu bëree bëri amiin amiin noo nekk ak moom fii saal ku bëgg li muy def la ñeme na ko wala waaw loolu moom jarul sa wax ndax moom ku ko xam ne entraînement kat la day entraîné te musul tappale man loolu moo tax man ma bëgg ko parce que sama waay la moom sama waay la depuis bañ nekkee xale ba léegi ñuy ànd kon tey bu fekkoon da doon tappale man xam nga ma man nitu dëgg la dama naa day tappale mais depuis boobu ba léegi fonk na entraînement am mi ngi tëdd heure comprendre nga respecté na li muy def te bëgg na ko aussi wax dëgg yàlla jàmbaar la moom turandoom am combat bu rëy diggante ak Bébé Saloum loolu en tant que coach ngeen ngi préparé fii Jacob loolu loo ma ciy wax waaw loolu làmb la mooy comme li ñu doon wax ci Albouri rek boo xoolee moo nekkaat même chose te Jacob ku ko xam ni jàmbaar la te doomu champion la yaa gën a dugg ci àll bi daje naag façon nit bu ne xëy na nag ku ko xamul xamoo ko tey Jacob dinañ ko yéex a xam de barki Seydina Mohamed ndaanaan tudd fali moo nekk jeexal ñu koy door a xam de comprendre nga te balaa ñoo comprendre nag mu romb leen bay dem voilà noonu la fa demee nag mais Bébé Saloum dafa denc met dencal waa Kër Fallaye Baldé met ku ne xam ne moo ko Ama Baldé jàppante ne Ama daan ko si 9 secondes nee na ko sa papa duma daan nga bëgg maa daan waaw dëgg la loolu moom bu ko neexee mu wax loolu parce que tamit nit bu la daane ñaan nga yàlla bëri ba dajewaat ak moom daan mais yàlla dafa dogal Bébé Saloum champion la nag kenn du ko weddi champion nag bëri nag ku ne champion la mais ins bii nii maam lu bëri da ko dépassé dëgg la parce que boo xoolee gëjoon na bëri ak défaite yu mu jot a tegale yu bëri ci ginnaaw ñeew mën a du dab Ama Baldé mën na ko dab nag yàlla rek a xam mais du léegi te nii balaa mu ko dab faaw Jacob Baldé daan ko ba pare ñu doogay waxaat ay waxi dab dina ko dab wala du ko dab ñu instant yi ni suñu bët mooy Jacob daan ko moom incha allah maa la seetax naan di Fall waaw ñun booboo suñu combat ji mais pourquoi ñëpp ne booboo seen combat waaw parce que Malo suñu nit la te dañ koy yéene Malo mooy Pikine boo bëggee dégg dëgg ma wax la ko fii
Malaw Seras mooy Pikine dëgg la parce que ñun ñëpp Malaw moo ñu yar salle bi ngay gis ni Malaw depuis ba ñuy nekk xale ba léegi mi ngi fi musul dem beneen salle musul beddi musul daw musul xaddi musul xaddi kay waaw kon Malaw moom mooy Pikine kon su may xool moom gars yi jàppeetuñ ko seen mbër bu yéene lay demee si moom quoi ok noonu la fa demee yéene la ñuy demee si moom Malaw boo xoolee année balance sax moo tax sama demee nii à côté dëgg la mais barki Seydina Mouhamed kenn gënu ko nekk ndaanaan ndax boo xoolee ndaanaan yi gën a nekk ndaanaan ci làmb ji la Malaw daan ay Ahmed Dam daan ay Modja daan ay Sentel waaw kooku sax bëri ay Tafatine bëri mbër yi fi ne yëpp yàlla fi nekk nag quoi di dogal lu ko neex loolu dañ koy sant yàlla te moom aussi mi ngi koy sant yàlla mais yàlla xam na ne bu fekkoon jamono jooju ba léegi mi ngi bëri kon beneen Malaw la ñuy wax wala beneen Malaw la ñuy gis te incha allah Malaw bi ma gis nii bu ñëwaatee nii bu jàllee dañuy amaat beneen làmb ngeen xam kan mooy Malaw Seras kon jeex na aca Malick bég si yow booy bi liggéeyum la liggéey moo jàppagul ñan nga fàtte non fàttewuma kenn de waaw di sant daal Codé waaw Sey Codé jàpp na si combat bi bu baax a baax kenn du moom coach bu mag bi di la coaché borom amitié fitness di yëkkati xaatam di la jox barki sëñ Bamba non kooku kay macha allah amuñu fayam yàlla ko yàlla defal jàmm Sey maa ngi koy sant bu baax di ko bébé Sey ak Pam man daal képp ku nekk daal si salle ba amitié fitness club waaw ay moto mboo ñoom ñëpp maa leen sant bu baax a baax di leen gërëm di leen wax ñu gis tamit sa fandu tamit am taxawaay bu dëgër ba ngay génn kan fi sa fandu taxaw bu dëgër non ça yow ñooñu suñuy papa lañ ñooñu bu ñu defee loolu dañ ko war a def Abdou Diouf dëgg la ñooñu suñuy papa lañ quoi wala ñoom bu ñu defalee rôle la ñun bu ñu demee dañ ciy gis résultat dëgg la waaw gisoo moo tax bañ demee ñu wane jom fulla ak fayda tamit yàlla moo tax la ñoom ndam ñëwaat aca loolu la waaw yàlla baax na aca bëggee Jacob amal jàmm yow